bàyyil jàmbur. Michael Jackson bi dafa am armoire bay laajte caabi armoire. dama am fi nekk. yow koo xaruloo nga bëgg taman maman Aïssa jaralu ma xaru yow yaa hébergé waat kii ci kër gi tooxi doone yim la def fii dàqal la say far indi la problème jaxase la ak man nga dàq ko ma defe ne am nga ful la ndekete dangay nekkaat di nooy neex nii naan danga koy bàyyiwaat mu dugg waaw moom na fi am néeg man maa am fi mbedd maman Aïssa dugg na ma génn du ma dëkk ak moom ci kër du ma dund ak moom xool bu rafet bi nga nekkee nii ak di yërëmaate ngay bàyyi nee naa la àdduna école la nit ñee élèves yi chaque jour ngay jàng bu bees yow tamit xanaa xamoon ne àdduna jéggale la jéggale la waaw nit bu la tooñee ni la jéggalam danga ko war a jéggal ñun chaque jour ñu tooñ suñu borom. man jéggalu ma bon laa bëgg a xewal nee naa la bon dafa xew. lii mu roñ ñii yëpp dem indi ma ko mooy la mu yore woon yëpp kay jeex na. mu ngi nii lépp Aïssa dafa yor lu mu jëndee bi bàyyi lëre bi. dafa am lu mu lekk bu añee du reer bu reeree du ndékki. maa la yow xame nga ma ay caaxaan jàppal maa la jox li yaa ma ko waaw yaa ma ko may mais du maman Aïssa waaw moom su dee moom la du ma ko wax ma jël solo ma ay yére maa ngi koy def xam naa li ma wax. maa ngi dem ba suba. waaw nga teel a xëy si dégg nga. Oumy Diagne wuy ma ni ma la ko waxee doxal sa dox ba kenn naa la sa xew mi maa ngi nii di ko waxtaanee bu soobee yàlla nañ ko appliqué yow boo tëddee rek nelawal gis nga xewu Oumy Diagne bi yow noppi damaa bëgg nga déglu ma lépp ngi ci sama loxo dinaa ko gérer. damay dem ci bàyyi si sa borom kéema mu liggéeyal ma Oumy Diagne liggéeyal ma mbër ak ay mbokkam ñu taxaw ci xew bi waaye yow ca ta dugg ci xew mi nga naan jël ko dinaa ko gérer lan nga fi gérer di boobu ba tey xew baa ngi nii kale kàkk xew mi nit ñaa ngi ñuy xaar sénégalais yi ñuy garde à vous. Repos, mettez-vous à l'aise. Asseyez-vous. Na ngeen def. Maïmouna. Daro ça va. très bien. naka journée bi. bien. ñu ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm ça va. ça va. dama fi jaaroon rek bref information. demain 8h. lan moo xew. rassemblement restaurant. ah Daro ñu rassembler ci kër gi. négatif. Daro samay wax kenn du ko teggi ah sinon. pour faire la fête il faut que ñu toog ñu waxtaan ci lu bëri ah et surtout soyez à l'heure ah man du ma tolérer benn retard. d'accord. est-ce que je me suis bien fait comprendre. oui. et pour info dama réserver benn place au fond pour avoir le contrôle à tous les accès de la salle. su ngeen di ñëw Daro. na ngeen sañse na ngeen déguisé wu. ngeen sol lu rafet. comme ça ñu mun a waxtaan. may mun a. oui. dama laa bëgg dama kontaan ci yow. ça va. très bien. vous avez la forme. la forme ay bëggante la. oui c'est évident kooku kenn weranteetu ko. dëgg la. dama bëgg toujours ngeen di kontaan. ngeen di kontaan et chaque fois ma nit naay kontaan dee leen ma woo lu bëri naay gis ay appel manqué sama portable. d'accord. chaque fois. surtout yow Maïmouna. lépp lu ngeen bëgg dinaa ci taxaw. mais aussi dama bëgg lépp lu may dépenser aussi mu am ay traces dee leen ma jox ay factures parce que commencé wu ma comprendre ah. di nga comprendre. est-ce que je me suis bien fait comprendre. bien ngay comprendre. voilà je serai pas long. d'accord. mais surtout ah. oui. aucun retard ne sera toléré. d'accord. les retardataires ont toujours tort. on dit oui monsieur. oui monsieur. oui ah oui nag. oui nag. yéeg nga ñu torop wii ah man duma dem ma am yàlla bu ñàkk yàlla na ma rey dem ma. mais Daro. Maïmouna. mais lekk leen. ñu ngi lekk dafa dëgër. yàpp bi doo bàyyi ñu woo kii mu lakkalaata ñu ko ñorul. non man maa leen commande saignant ça c'est la graille. y a plein de vitamines. mangez bon appétit ah. lekk leen. man dama kontaan ci yéen parce que li ma leen waxoon def ngeen ko da ngeen sol noir bu rafet nii ah. je suis très content. pour ça gi c'est des jeux d'artifice. joli ah. saak bi sax dañ ko leboon ma ne su ma ñëwee naa ko expliquer pour nga fayal ñu ko tout rebelle moo ñu ko lebal amuñu xaas bu ñu ko fayee. ah d'accord. demain à la première heure ñu ànd fa comme ça je le gère mu defal ma sama facture. facture.
Mangez. Aussi, j'ai raison de vous inviter au restaurant Tawfekh parce que j'ai une bonne nouvelle à vous annoncer. Daro, je vous prends comme témoin. Maïmouna, dama koy takk dans les brefs délais. Kooku moom duñ ko wàcc. J'espère que vous êtes contente. Très contente. Maïmouna, vous êtes d'accord? Voilà. Voilà. Ah non, mangez, na jeex. Na jeex, lekk leen. J'ai pas envie de jeter mon argent dans les fenêtres. Mangez. Lekk leen. Salut. Ça va mon frère? Salut. Très bien. Même là. sëñ bi gañe nga ma de. Daaro. Kookan la foo dëkk ci sëñ bi. Mais man la Mbaye Diofary Mbaye. est-ce que jaawale woo ma xaw ma. xamuñu la wax na dëgg xamuñu la. Man la Baye Bintu Xuma. waaw noo def ba xam suñuy tur boo nekkee bàyyi bind xamuñu la ah xamuñu la ñëpp ko forcé nii noo nekk bàyyi Pathé Diop ak Demba Diop. Man la Baye Assou Diop ak Rose Diop. waaye xaw ma la nag sëñ bi. waaw moom la jaaxal xamuñu la xam ni da ngay forcé nii yow foo ñu toppee ak foo xamee suñuy. wuy ma yow. xamoo leen xamuñu la. La conversation est terminée. Point barre. Maintenant, rompez. J'ai dit repli. Demal sa yoon. Ok. da lay rey. Ok. Je m'en vais. Mettez-vous à l'aise. Lekk leen. Merci beaucoup. Vite, hein? Oui. Gaaw dem. Je veux que vous soyez heureuse.